internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internautes yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas leen defal tënkub xibaar tey mardi di 17 août 2021 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. Serigne Mansour Sall nekkoon xalif bu famille Abbas Sall bu Louga moom moo génn àdduna démb fii ci Dakar ak jébal nañ ko boromam sax tey jii ci mardi bi foofule ca Louga. moom Serigne Mansour Sall nag nee nañ ko amoon xam-xam la nekkoon jàngalekat nekkit koo xam ne liggéey na liggéey bu am solo ci lii di lislaam. brigade gendarmerie bu Pout ñoom nag dañoo teg loxo defkatu ñaawteef bi ñuy wax Ali Ba wante itam ñaar ci ay complice am ku tudd Badara Dia ak Malick Sarr ñoom nag nee nañ daal dañ doon wër di def ay ñaawteef di def ay sàcc yoo xam ne sax dañ ci doon yor ay ngànnaay ñi nga xam ne sax ñooy gendarmerie bi ñu demee def perquisition ci fi nga xam ne foofu la Ali Ba dëkk fekk nañ fa lu toll ci 25 téléphones portables fekk nañ fa ay tissus fekk fa benn coffre fekk fa ab rajo oto fekk fa itam ay armes blanches. producteur bu Cirque Noir di série boobu nga xam ne dañ ciy wane ay mbir yu doy waar moom ak scénariste ba ak fukki acteur gannaaw bi nga xamee ne teg nañ leen loxo nag suba ci mercredi bi dinañ leen jébbal kii di procureur de la république ñoom nag ñu ngi leen jàpp sax gannaaw bi nga xamee ne ñii di waa ONG Jamra ak ñi ñu àndal ñoom ñoo defoon ab plainte. bu dee tolluwaayu jàngoroy coronavirus nag bésub tey bi ministère de la santé annoncé na lu toll ci 148 nouveaux cas positifs wante nag am na 513 patients yoo xam ne wér nañ ca réanimation am na lu toll ci 57 patients yoo xam ne ñu ngi leen fa interné bésub démb am na 11 nouveaux décès yoo xam ne kon li ko sabab moom mooy jàngoroy coronavirus bi fi jàngoro duggee ba bésub tey Sénégal compté lu toll ci 71 002 cas positifs 54 810 jot nañ see wér 1625 jot nañ cee ñàkk seen bakkan fi mu nekk nii am na lu toll ci 14 506 patients yoo xam ne ñu ngi sous traitement 1 118 086 personnes jot nañ leen vacciné. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy fële ca Niger foofu nag ay defkatu ñaawteef ñoo fa def mbir mu doy waar ñoom daal dañ fa faat lu toll ci 37 civil kon loo xam ne sax ay ndaw ak jigéen bokk nañ si. loolu nag ñu ngi ko def lundi ci benn village bu nekk ci région bu Tillabéri nga xam ne sax dafa jege lii di Mali bu ñu sukkandikoo ci waa AFP. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon fële ci Afghanistan gannaaw bi nga xamee ne ñii di combattant taliban yi jël nañ pouvoir ba démb nemmeeku woon nañ fa nag dëkk ba jaxasoo woon na lool. wante bu ñu sukkandikoo ci suñuy naataango yu France 24 nee nañ bésub tey bii nag dëkk ba xaw na am ab dal ba sax yenn ci ay liggéeykat commencé nañ reprendre lii di seen ay activité donte ñii di taliban yi nee nañ dinañ amal ab amnistie maanaam duñ toppee kenn dara déclaration boobu am na ñoo xam ne seen xel dalu ci. dañ koy jeexalee xibaar sport bésub tey bii nag la ñuy amal tirage au sort bu coupe d'Afrique des nations Cameroun 2021 mu war a amee nag fële ca palais des congrès bu Yaoundé bu 18h jotee. lu toll ci 24 équipes nag dinañ ci participer 24 équipes yooyu sax dañ leen répartir ci 6 groupes yoo xam ne groupe de 4 lay doon Sénégal mi nga xam ne nag fi mu nekk nii moom mooy vice champion d'Afrique wante itam nekk première nation africaine ci football bi mu ngi bokk ci chapeau 1 bi. gannaaw bi ñu ko jàppee le 31 juillet 2021 te ci mujjantal gi ñu dàq ko ngir jàngoro yu coronavirus combat Balla Gaye 2 Bombardier amaan na date bu bees bu ñu sukkandikoo ci suñu naataanga yu Lutte TV nag date bi nga xam ne kii di promoteur bi di Gaston Mbengue retenir na ko mooy le 7 novembre 2021 li ñu tey ci xibaar seen teew lu ñu jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.